ok du nekk lu ñuy lam-laame quoi ok c'est ça mon style mais yow nga gis góor xam ne kii góor loo koy xamee xam góor mënoo ko gis nii rek xam ka ci benn gis-gis donc tu vas l'apprendre à le connaître di ngeen toog di waxtaan di ngeen def ay échange donc góor dafa am 3 critères pour être viril waa léegi yow ba maanaam tey physiquement non man damaa bëgg nga wax ma yow li lay daane moom laay wax nii de yow yaa yàkkamti waa léegi moo tax ma ñu la am na ay dof li ngay wax nii am na ay dof yu ko xamul nag yow tamit jàpp ne dof yi man olof laa lay làkk nii de maanaam physiquement dafa am ñetti critères yoo xamante ne moom mooy lan loolu mooy firnde bi ci jëkk mooy son physique mooy yaram bi bi ci topp mooy fit bi mooy lan bi ci topp mooy fit bi góor da nga war am fit luy loolu góor da nga war am fit góor boo am nekkee góor te amoo fit xamoo luy fit le courage waaw muy ñaar troisième bi nag mooy li ci suuf góor da nga war a mën lal am bagage bu baax boo xamante ne dina mën yaa ma gën a xam donc ñett yooyu mooy critères yi wane ni kii c'est un homme mais parfois nag nit mën na bañ a respecter tous les 3 critères nit parfois mën na am critère bi manqué bi parfois mu am ñaari manqué benn donc c'est très rare de trouver góor boo xamante ne day matale 3 critères yëpp foofu noonu ma ñëw foofu noonu ko am na ñoo xam ne est-ce que yow d'accord nga ci am na ñoo xam ne nee nañ bu amul góor boo xamante ni si affaire bi guddul du mën a def te pourtant am na ñoo xam ne seen affaire du gudd te dañuy satisfaire jigéen est-ce que loolu bien sûr c'est vrai c'est pas la taille qui fait le rapport mais plutôt c'est l'endurance et l'expérience qui fait jouir une femme nit mën na yor lu rëy bu yéegee daal ñu yor lu tuuti su yéegee du gaaw a daanu donc c'est pas la taille qui compte c'est xam nga taille bi dafa rafet rek ci nga koy gis di ko téye maanaam la taille dafa rafet ci gis-gis yow mi yaa def naa ko ma pare la taille dafa rafet ci gis-gis nga téye ko nii nga téye ko nit ci fo dafa rafet ci loolu di ci jouer mais bu fekkee ne da nga dem nag pour faire l'amour c'est l'expérience qui compte et l'endurance de l'homme d'accord léegi yow maanaam bu ndaw bi nii nga koy xool ni rafetul ci xool non danga koy xeeb day nuru comme cucu ok léegi maanaam daal bu gudd bi moom daa rafet ci ay bët c'est ça da koy xool ni voilà c'est joli à voir donc accessibilité ni ñuy taxawee nii nga gis bopp bi jongal bi marque bi génne donc yooyu yëpp soo ko téewee nii dafay neex waaye boo yore tuuti bu ndaw moom doo mën a gis siddig yooyu moom boo ko téewee dafay réer ci sa loxo yi te bala muy neex ngay téye di daj ngay sentir muy dëgër bii des ngay téye ba muy des donc ça c'est important dëgg de maanaam yow daal moom téye bi xëcc bi fond bi xam nga siddig yi di commencé di génn xam nga ngay xëcc nga gis léegi nga sëgg ci macc ci kii bi ci crème glacée bi def ni macc ci kii bi ci bopp bi waaw ci bopp bi waaw mais bu tuutee moom boo ko saxee mu jeex non bu tuutee moom sa làmmiñ bu ndaw bi lay teg non mais est-ce que bu tuutee yéen di ngeen ko mën a xam nga machine noonu quoi comme ngeen ko bëggee
man est-ce que bu tuutee di ngeen ko mën a màcc yéen quoi dégg nga comme ni ngeen ko bëggee quoi bu tuutee. non ça dépend na parce que y a des préférences parce que am na jigéen ñoo xamante ne